jërë ngeen jëf yuuxu wàllu gi jibe Bakel moo xëy di riir ci xët mu njëkk l'Observateur ubbil yéenekaay bi de xew Sénégal gi débordé togg askana fitna gu rëy dugal leen ci jaaxle gu ñu xamul fa ñu koy waxee moo waral journal Groupe Futurs Médias bi solo daalam dem fa maire bu Ballo ak maire bu Diawara ñoom it sol seeni dal ànd ak waa l'Observateur dugg ak ñoom biir Bakel ngir wan ko inondation yi ak yàqu-yàqu yu mu fa jur l'Observateur gis na ci dëkk ba it lu ëpp fanweeri junni ak juróom ci ay doomi aadama yoo xam ne seen lépp a taxaw 35 000 personnes yu dem ba mel ne bokkatuñu ci daaru dunya askan wooye l'Observateur ne nañu ñoo tëgg seen gémmiñ di wooteeg wàllu ci état bi la Sénégal nañu état baa ngi ñëw ndax dégg nañu démb premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko mu ne état bi génne na juróom-ñetti milliards ngir taxawoo ko askan wi loru ci inondation yu am doole yi am ca Matam Bakel ak Tambacounda fa mu ko doon waxee moom Ousmane Sonko Vox Populi nee nañu fa la waxaale ab collecte de fonds bu ñu war a tàmbali dajalee koppar ngir campagne ko lise ko nañu campagne levée de fonds bu mag a mag la Sonko lancé démb nee na képp ku bokk ci ñoom boo dee ab ministre wala nga di ab chef d'agence na nga cotiser 1 million képp ku di maire bokk ci ñoom na nga cotiser ñaar fukki junni sàkku ne ci jeunes yi ku ko mën te am ko nga génnee ñaari téeméer di 1000 francs jàppee ko ci combat bi lise ko nañu loole mi ngi ko def ci jamono joo xam ne askanu Bakel ak Tamba ñoo ngay xuus seen ndox ma public yéene kay nañu lu jëm ci financer campagne bu Pastef ngir législatif yi li Sonko sant askan yi mooy cotiser leen jox ñu gundaan daat ci journal bi gis ne ronxañi baadoo la nar naa siimati ci rey buur ci réew mi journal bi di Le Public dem ci sax ba di ñu wax ne waa kër gi mu di caat ak kilifa seen way wi ñu fi wayoon di jugu fi à quand le sérieux xanaa léegi war nañoo mën a tàngalaat way ba point actu nañu élection législative yi 17 novembre ca la war a am donte campagne bi tàmbaleegul waaye Ousmane Sonko moom door na campagne am woote na méga meeting bu mag ginnaaw suba ca Dakar Arena journal bi mi ngi ñuy wax it ne liñ doon xaar ci moom Ousmane Sonko mu di mu tontu Macky Sall defu ko benn yoon source wa nañu waaye waa FMI defal nañ ko li waa Fonds monétaire international wax démb ci situation économique bu réew mi dafa dëggal li gouvernement bi waxoon tribune nañu Edouard Gamayel mi jiite FMI ci Sénégal nee na Sénégal mi ngi ba léegi ci guddi gu ba setegul ci wàllu koom ak koppar bés bi le jour nañu waa FMI xamle nañ ni déficit budgétaire bu Sénégal akub detam ci diggante 2019 ba 2023 romb na sax li gouvernement bi waxoon témoigné li mu gis ci conclusion bu mission bu FMI bi mooy dëggal nañu waxi Ousmane Sonko yu weddi waxi Macky Sall li waa IGF gis ci déficit budgétaire bu Sénégal ak ci dette publique am ci diggante 2019 ba 2023 Sud Quotidien nee nañu moom la waa Fonds monétaire international gis ñoom it ba tax ñu sàkku ci Sénégal mu jël ci ay mesures yu waaw kong Le Quotidien bi ne waa FMI seenum xel dalul ci li Sénégal di dund ci wàllu koom ak koppar mu di situation économique ak financière bu réew mi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye Soleil national mi ngi ñuy yegg li mu santaane di ay directives bi ñuy def démb dajam conseil des ministres mu di ay directives yu jëm ci wàllu emploi wàllu agriculture napp gi nu ñuy def ba wàññi train de vie état bi ak nu ñuy def ba projet bi di vision 2050 dugg ci bopp askan wi li mënut a dugg ci bopp journal enquête ba tax mu xëy di ko waxtaane mooy xeeti politiciens yi am ci réew mi mel ne ñu yor ji koy wañ fu tooy rek ñu dem tag fa journal bi nañu gis nañu ñoo xamante ne ji bi Ousmane Sonko di doon opposant amul luñ ko daawul yekk Sonko nekk pouvoir tey ñu bari ci ñoom tàmbalee roñu wutali Pastef ndax seen intérêt bopp moo waral journal bi nañu ca Médina Wandifa am na fay militant Pastef yu fa nekk nee nañu xel xalaatul ñuy ànd ak transhumants yi naan ñoo ngi campagne war gaynde leen ko gënal ki war gaynde dëgg mi ngi ci l'Observateur yëral xët mu njëkk journal bi benn waay la bu détourné 5 millions yóbbu ko ci naar bi joué ko pari foot yàlla natt ko mu perte lépp